Saar ñu ngi lay ziar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala sayyidina Cheikh Souleymane Niane rasulullah rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahul qawli mbokk julit ñi mbokk taalibe yi ñu ngi ziar ñëpp di ndokkal ñëpp jaaramal ñëpp di jiital ci nuyoo bi sunu sang di Cheikhuna sang Cheikh Souleymane Niane di nuyoo bu baax waa télévision bi Niane TV bi nga xamante ne ñoo ñu fi dalal ñu leen di ndokkal bu baax asalaamaaleykum alhamdulilahi rabbil alamin bàyyi jéen question bi am na solo li ngeen ci bëgg a déggee yal na suñu borom def ngeen déggee ko ci ba mu mën a leer ci nopp jàmm ñëpp su ko defee li nga laaj mooy weeru koor damay faral di wax ne Sénégal fii day dëkk boo xamante ne suñ nekkee ci weeru koor da ngay gis nit ñi dañuy soppeeku muy ci doxin muy ci waxin muy ci jëfin waaye su weeru koor bi passé rek yow da ngay laaj ci ban dëkk lañ ne ñun ndax lañ daan def ak la ñuy def di doon benn nga laaj ma tey ci loolu muy weeru koor boobu nan lay demee ba tax Sénégal fii liñ jàppee weeru koor du weeru koor du sol lu rafet donte que ci la bokk weeru koor du xiif du ñàkk a lekk ak ñàkk naan donte que ci la bokk moo tax la Cheikh Fall waxoon daf ne jàng moo gën liggéey waaye joxe moo gën julli maandu moo gën koor kon koor sax soo dee ba ci biir koor lañ cay wut maandu la moo tax ñu tënk ko ci maqaamay 30 jours sang ñaan ne 30 jours yooyu dafa am lu muy jàngale mu ne 10 yi ci njëkk yërmande la yi ci digg bi njéggal la waaye yi nga xamante ne moom moo mujj kooku jot sa bopp la 10 yi nag képp koo xamante ne yaa ngi woor muy 30 yi te dajoo ko ci sa biir bopp yow man sëñ Modou dama naan amoo weeru koor lan moo tax ñu ne sang ñaan yërmande gi nan lay demee mu ne mooy nit bi mu jógee seq ay jéego jëm ci boromam yàlla nag sooy seq ay jéego jëm ci moom nekkul ne da ngay dem ci benn pas waaye ci seexul murabbi ngay dem moom moo la yóbbu ci yàlla muy soo jëlee sa 10 baaraam yi moom ngay doxee ngir jëm ci seexul murabbi mu yóbbu ko ci yàlla kon foofu maqaama yërmande ngay am ñu ne ko sang bi ci digg bi mu ne kooku njéggal lay doon mooy bi nga agsee ci seexul murabbi ba tàllal ko sa 10 baaraam yi ne ko aslamtu nafsi lillahi rabbil alamin jox naa la sama bopp bàyyi la sama bopp ngir nga yóbbu ma ci yàlla kooku da ngay am maqaama yërmande bi ci des nag mooy jot sa bopp kon cër yi dañoo war a sell muy tànk bi ci lan la war di dox ci yàlla loxo bi ci lan la war di dox ci yàlla mu des ban sa nopp bii dafa war di dégg yàlla sa bët bii dafa war di gis yàlla sa bakkan bii dafa war di dund yàlla sa gémmiñ bii dafa war di tudd yàlla sa xel mi dafa war di xalaat yàlla sa xol bi dafa war di yëg yàlla léegi nga jël ma compter la jëlal 1 2 3 4 5 6 7 xel xol ruux muy jot sa bopp léegi nag ruux yi yëpp wala cëri yëpp dañoo war a sell ngir nga am maqaamay koor waaye cëri yëpp si dee selluñ mënoo am maqaamay koor kon weeru koor nekkul ñàkk leen ak ñàkk naan dañ ne la sa cër yi na nga ko sellal yan cër ngay sellal nooy sellal la cër yi est-ce que da ngay jël ndox di sangu est-ce que da ngay jël di sol ay yére déedéet am na kuy sol ay yére yu rafet kii sol ay yére yu bon gën koo baax gën koo àgg ci yàlla kon lan mooy dëggi koor sang ñaan nee na weeru koor mooy weeru ci góor gu wor nag mooy koo xamante ne yaa ngi moom ba ngir àjjana kon bàyyi jën lii mooy maqaamay koor dafa am zahru ramadan am xamru zahru ramadan muy weer wi lakk bakkaar yi ak weer wi gars yi di seen ci kaw nga xam ne moom la ñuy séntu sa ak ñu ne koor jot na duñ benn de weer wi du fi jug gis nga ba demoon moo ñëwaat nii waaye zahru ramadan nag moom it du fi jug weer wi lakk bakkaar kooku du fi jug waaye weer wi nag da fi jug moom day dem dee ñëwaat zahru ramadan nag du fi jug xam nga lan mooy zahru ramadan mooy yónnante bi yàlla di yónni mooy la mu waxoon ne chaque téeméeri at yu ne dinaa yónni koo xamante ne day ñëw ci seen biir yéenay bokk lang ngir lan mu gindi leen lan mooy zahru ramadan mooy fa'lam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika wa lil mu'minina wal mu'minati du fa jug képp ko xam yàlla jéggal nañ la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj weeru koor wii képp ku ci dee nga xamoo yàlla soo dee sa war a nga jëm li gars yi foog koor kon du moom kon dëgg weeru koor lan la kon nañ di jënt ji lan mooy dëgg moo tax ñu ngi sant ñu ngi gërëm waaye di lancé waat message sénégalais yi mooy weeru koor du sol lu rafet weeru koor du ñàkk a lekk ak ñàkk a naan
kon dëggi koor lan la mooy sa jëmm ci ngay sellal liñ la wax li nga laaj nag am na solo dëggi koor du ci weer yi dëggi koor mooy ki àgg ci yàlla liñ jàppee xam yàlla nag du moom ñoom liñ ko jàppee ñoom xaw ma jàngkat yi xaw ma du moom du julli du woor du nat aska du aji màkk loolu ay digle la kala ko digal nga war a xam loolu soo koy def pour ñu fay la da ngay xam ka ko digle waaye kuy julli yaakaar ca fay kuy woor yaakaar ca fay kuy nat aska yaakaar ca fay kuy aji màkk yaakaar ca fay te xamoo ki digle loolu waa kon yow kan moo lay fay ki digle loolu da nga koy xam ci kaw xam ji fa ngay jaar gis ko ndax nit mënoo xam loo gisul mën ngaa gis nag loo xam waaye mënoo xam loo gisul kon nag diggante xam yàlla googu noonu ak weeru koor googu noonu weeru koor du jaamu yàlla la Cheikh Moussa waxoon daf ne julli du jaamu yàlla koor du jaamu yàlla net aska du jaamu yàlla aji màkka du jaamu yàlla ñu ne ko lan mooy jaamu yàlla mu ne laa ilaha illallah ak secret bam la mu ne jaamu yàlla soo koy def mu ne jarul wàcc sa kaw lal jaamu yàlla jarul wàcc sa kaw lal kon lan mooy jaamu yàlla yow nit ki ci sa bopp yow yaay jaamab yàlla bi lee yàlla la ko digal ngir nga def ko tey ma jox foofu benn misaal bu ndaw muy nit ñëw fekk ma ci tool may liggéey waxaale naag borom tool bi ba ma commencé liggéey moom mu ñëw dugg ci tool bi di liggéey gisul borom tool bi xamul borom tool bi suñu wàccee dinañ ko fay duñ ko fay parce que man maa waxaale borom tool bi man la ñuy fay ñii julli taxamuñ yàlla nag nii la mel képp ko julli taxamoo yàlla da ngaa ñëw ci toolu jàmbur di ca bay rek fekk mu waxaale ay nit ba nit ñooñu di liggéey su weer dee nag daf leen di fay wala boog suñ paree mu fay leen waaye yow moom soo paree moom da ngay yaa ma gën a moo tax weeru koor na ko gaa yi lijjanti ji xam yàlla na ko gaa yi lijjanti ji julli na ko gaa yi lijjanti ji woor net aska aji màkk lii yëpp du jaamu yàlla kon lan mooy jaamu yàlla mooy àgg ci yàlla lan mooy jaamu yàlla mooy xam yàlla lan mooy jaamu yàlla mooy gis yàlla lan mooy jaamu yàlla mooy faxlam annahu laa ilaha illallah wastaghfir li zanbika wa lil mu'minina wal mu'minat yàlla daf ne yonent bi xamal laa ilaha illallah ñu jéggal la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj mu ne ko ndax man kese la mu ne ko déedéet mboolem jullit bu góor ak mboolem jullit bu jigéen mboolem nit ku góor ak mboolem nit ku jigéen xamal ne dara nekk lu dul yàlla la ko xamal ne dara nekk lu dul yàlla kon mbir mi lan la xamal ne dara nekk lu dul yàlla loolu mooy lan muy laa dafa dàq ilaa mu saxal allahu yàlla kon su xamee ne dara nekk fi dund yàlla dañ koy jégal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaw après tamit bëggoon nañ ci xam yi tamit maanaam mooy parce que maandu dafa am léegi ñu bëgg te wax nga si biir ne maandoo gën koor léegi maandu buñ koy misaal lan la war a nekk si nit ki lan mooy maandu si nit lan mooy maandu alhamdulilah bàyyi jël dëggi maandu ci nit su ma la ko firilee ci sa jëmm ji sa tànk bii warul dox ci leneen lu dul yàlla sa loxo bii warul jàpp ci leneen lu dul yàlla sa nopp bii warul dégg leneen lu dul yàlla sa bët bii warul gis leneen lu dul yàlla sa gémmiñ bii warul kàddu leneen lu dul yàlla sa bakkan bii warul dund leneen lu dul yàlla sa xel mii warul xalaat leneen lu dul yàlla sa xol bii warul xalaat leneen lu dul yàlla sa ruux bii warul di nekk ci leneen lu dul yàlla maqaamay maandu moo ngi nii léegi nag suñ demee ci maqaamay maandu googu ma dikkaat foofu muy sa nopp bii suñ nangoo mu dégg yàlla sa bakkan bi ñu nangu mu dund yàlla sa gémmiñ gi ñu nangu mu àddu yàlla sa loxo bii ñu nangu mu jàpp yàlla sa tànk bi ñu nangu muy dox ci yàlla te nanguñ bët gis yàlla loolu nu muy demee maanaam cër yëpp ñoom nangu nañ mu nekk ci yàlla waaye bët moom nanguwuñ mu gis yàlla lan moo tax ñàkk xel mu sell wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi sant ñëpp ñu gërëm ñëpp sant suñu sang suñu wasila Cheikhuna sang Cheikh Souleymane Niane di ko ñaanal naan ko ñaan yàggal wéral loo dund du ndax tey suñu amee sañ-sañu taxaw di wax grâce à Sangi Niane suñu amee sañ-sañu toog di expliqué grâce à Sangi Niane suñu amee sañ-sañu nit ñi toog di déglu grâce à Sangi Niane kon jëmm jooju ñu ngi koy sant di ko gërëm mu des message bi ñuy lancé ban message la ñuy lancé nit ñi ban message la ñuy lancé góor yàlla yi nit ñi lañ leen di wax fexe leen wëri yàlla seen borom fexe leen xam yàlla dee tàbbi aljanna fexe leen wuti yàlla dee tàbbi aljanna nit ñi sénégalais yi nañ julli baax na nañ woor baax na nañ nat asaka baax na nañ aj Màkka baax na waaye nañ xami ki ko digle nañ gis ki ko digle nañ jéem a àgg ci ko digle képp koo xamante ne da ngaa yaafus góorgóorluwaat bi Sangi Niane doon wax ko amuloon sëriñ wutil ko amoon sëriñ nag tee ko yow ma naddafa moo tax kullu unaasin bi imaamihim fa man uti kitaaboo bi yamini fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum wa laa yuzlamuuna fatiilan nit mënul ñàkk njiit wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu